saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima hadihi ziyaratu shaykh al-hasan ibnu muhammadin radiyallahu anhuma ada li khamarun laylu dujunnati falhumdu duna masirin min rahunati arqata ya sa'i min ajli tazakkuri man huwa tazakkuruhu asli al-busharati wa radita biqahin ghayri sahatihi وإن رديت فاس من مصيباتي زر الحبيب الذي يقود سائره إلى طريق النجاة والكرامات هو الذي كان للأنام مرحمة من ربهم في دناهم والقيامات ذاك المكي الذي الباري أفضله على كثير ممن هاس المزيات رئيس كريم تقي ناسح ورح نفوه مفاتيح الغيوبات غوث كفيل مجير زاهد سند كنس المساكن مناح المرامات عون حليم نقي ناسح قسم حمى الأرامل دفاه الرزيات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بن سانتي سونو بروم سبحانه وتعالى julli ci yonentam bu tedd ba dellu di jaajëfal seexuna Seex Ahmadul Xadim ak mboolem sunu jëruñ yu tedd yu dox sunu diggante ak moom di ñaanal sëriñ Muntaqa ibnu sëriñ Basiir sunu borom subhanahu wa taala dëgëral ko te yàggal ko fi ba mboolem yéen yi am ci liggéeyal ko lislaam sunu borom kàttanal ko ba mu defe ko nam ko soobee waaye di ko ñaanal sëriñ Abdul Xaadir Njaay mi fi toog jotaayu sëriñ Darou Assane di ñaan sunu borom subhanahu wa taala dëgëral ko te yàggal ko fi ba mboolem naal yim naal ngir liggéeyal ko lislaam ak waajuram yaag maam ju sell ja sunu borom kàttanal ko mu defee ko nam ko soobee te ànd ko ak mboolem njabootu Sëriñ Darou Assane gi yëpp ak mboolem taalibe yi waaye di beral ab siyaar Sëriñ Jili Njaay lu Sëriñ Bay Faaloo ak mboolem kilifa yim nekkal ci jotaay bi yëpp mbokk yi tey yemoog le 2 janvier 2024 daaira jamaatul ahibaa Cheikh Al Hassane section Touba ci njiital Serigne Khadim Ndiaye al imam ak mboolem jëriñ yi seqal liggéey bi yëpp ñoo amaan mbégte dellusiwaat ci jotaay bu am solo bii nga xamante ne danañ ko faral di amal ci at mu nekk buñ jubloo màggalu Serigne Darou Assane ngir waajale ko màggal gi tey nag ñu tànnoon kenn ci jàmbaar yi ngir fas yéene koo fàttali ngir ndaw ñi nga xamante ne fekkiwun ay jamonoom ñu man cee jànge waaye mag ñi tamit man cee fàttalikoo kooku di Serigne Mbay Fallou Ndiaye ibnu Serigne Darou Assane waaye jotaay bi ñu fas yéene koo séddale ci ñetti tomb jëkk bi dinañ jox Serigne Abdourahmane Dieng mu waxtaan lenn ci dunduk Serigne Mbay Fallou waaye fàttaliñ ci bu baax a baax ñaareel bu tomb bi kàddu bureau bi lay doon danañ jox Serigne Abdou Ndiaye wilaya moom moo ko fas yéene def kàddu ñetteel bi di kàddu kër Serigne Mbay Fallou ci ñu ngi koy defal di Serigne Cheikh Mbay Fallou Ndiaye Irada buñ ci noppee danañ jox kàddu Serigne Ibrahima Jëmb mu soññaan mbooloo mi ñaax leen ñu yewee jotaay ba yeneen jëmmi jamono kon mbokk yi ñuy sàkk ak teewlu bu baax a baax akuk dal ñu jox Serigne Adama Ndiaye mu dalal Serigne Abdourahmane Dieng ñu fas yéene tàbbi ci biir jotaay bi insha allah. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah
allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin allazi asamtuhu bi qawlika wallahu yaxsimuka min annas. ixwatal imaana wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalib yi, ginnaaw bu nu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam, santa Seexul Xadiim, ñoo ngi nuyu mbokki fi teew yëpp di leen di ziyaara bu baax, di leen dalal ak jàmm, di leen ndokkeel ci jataay bu am solo bin jataayoo, di ñaanal a Cheikh Abdou Khadir xalifatu Sëñ Daaru Asan, ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te maa na ko wér ak mboolem jaboot geeg taalibe yi. noonu lañ koy ñaanalee Serigne Djili Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifatu Serigne Mbaye Fallou, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem jaboot gi ak mboolem taalibe yi. mbokk yi ñi ngi leen di sant bu baax ci wuyu si bi, di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfiq ci lépp loo xam ne ñu ci sàkku ñi am ci lu kaw suñ jort. mel ne jataay bii mooy sunu ñetteelu jataay, lépp jëm ci wàccaayu bis bu tedd bi nga xam ne mi ngi sunu kanam, muy bisub jàmbaar lislaam di Sëriñ Daaru Asan radiyallahu anhu. tey nag ñi tànn ngir fàttaliku waxtaane jàmbaar lislaam murid sadiq di Sëriñ Mbay Fallou radiyallahu anhu. ñu fas yéene àndal sunu mbokk Sëriñ Abdourahmane Dieng, moo war a taxawee waxtaan wi thème bi mi ngi jëm ci waxtaane Sëriñ Mbay Fallou. di sàkku bu baax mbokk yëpp ñu maas ko teewlu, maasa diglu ànd ko dal ba li nga xam ne moom lay wax ñu mën koo dégg, ginnaaw ba ñu ko déggee ñu mën koo jëfe. ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne fépp fu ni waxtaan nit ñu baax ñi, yërmaane sun borom day wàcc ca jataay bañ koy waxtaane. kon loolu am na solo lool. kon duñ mën a guddal, dañ daal di jox rek sëriñ bi mu tàmbali waxtaan wi, di koy ñaanal sun borom mu defal ko tawfiq ci biir dënnam, leeral aw làmmiñam ba lépp loo xam ne bëgg na koo wax mën koo wax ci waxin wu leer, ci ñun ñi dégg ci yàlla defal nu dégg wàllu topp ci barkeb sëriñ bi. kon bismillah sëriñ Abdourahmane. aouzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. fa inna asdaqal hadisi kitabullahi wa xayrul hadyi hadyu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. ma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñ boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, mbooleem njabatuk Cheikhul Xadim gi yépp. naka noonu itam lañ koy ñaanale Sëriñ Abdul Xaadir Njaay mii nga xam ne mooy xalifa Sëñ Daarul Xasan, am itam ñu ngi koy ñaan suñu borom dëbb ko kattan ak wér, xéewal yi yaatu, mën a liggéeyal Sëriñ Daaru Xasan ànd ko ak njabootu Sëriñ Daaru Xasan gi yëpp, waaye ànd ko ak taalibe yëpp. ok, naka noonu itam lañ koy ñaanale Sëriñ Jili Njaay mi nga xam ni mooy xalifa Sëñ Mbay Fallou, am itam ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, mbooleem njabootu Sëñ Mbay gi yëpp, waaye mbooleem njabootu Sëñ Daaru Xasan gi nga xam ne ñoo teew fii yëpp ak mbooleem taalibe yëpp. ñu santaat yàlla bu baax, cant koo xam ne am na tàmbali waaye abul ab yamukaay yi, ci tawfeex gim ñu tawfeexale ñu fekke waat jataay bi ci ak tal ak man, di ñaan yàlla mu yàgg lool te ñu day cee ngërëmul sëriñ bi. ndax kat jamono ji xat na lool, yitte yi itam bari na, waaye dafa mel ne taalibe yi ñoom rawat na sunu kilifa yi ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax seen liggéeyu maam bii nga xam ni fu ñu ko wootee rek kenn du leen ci jiitu kenn du leen ca man. da ngi ñaan yàlla suñu borom dolli leen a dëgëral, dolli leen a kàttanal
jox leen ak wér ak xéwal yu yaatu ba li ñu yéen a liggéeyal seen wuy ji ak seen maam yépp ñu def ko lu kawe njort. ni ko mbokk mi waxee nag ñu fas yéene waxtaane nag tey jii Serigne Mbaye Fallo yaakaar naa waxtaane ko dana yomb ci barab bi ñu nekk waaye tam dana naqare waxtaane lool dama koy faral di waxee ndax jëpp jëf jum mën a doon bu dee yàlla rekk tax dana yomb waxtaane moo tax kon dama jàpp ne dana yomb wax naa ne lool waaye tam ñuy dogal ngànt boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi nekk te am ci ñoo xam ni ay waajur lañ ci nun ñenn ñi mën nañoo wax di sax fekk nañ fi sëñ Mbaye Fallo tey jii ñu war a waxtaane jëmm yoo ci seen kanam ñu ngi leen di dogal ngànt bu baax a baax ndax at yi néew na xam-xam bi bariwul waaye nag yàlla ñu suñu borom boole dimbali ba lépp luñ fiy wax rek mu doon loo xam ne dees na ko mën a jariñoo adduna ak alaxira kon bu fekkee sëñ Mbaye Fallo dañ koo bëgg a waxtaane faaw ñu xamle as lëf ci aw askanam ndax loolu dafa baax ci jëmm joo xam ne dañ koy waxtaanee ndax jëmm doo jekk-jekk rek di mi ngi nii faaw nga xam fan la askanoo mooy tax nga mën a xam nag njàmbaar gi mu nekke woon ak lim doon def nga xam ni kon du hasard moom way juróom wu jigéen soxna Fallo Dieng la tudd soxna Fallo Dieng di doomi Mor Madieng Fallo suñ Mor Madieng Fallo mooy way juru soxna Fallo Dieng mi nga xam ne moo meññ Serigne Mbaye Fallo Serigne Mor Madieng Fallo moomu ku ñuy wax soxna Fallo Diop ku ñuy wax soxna Fallo Diop moo ko jur soxna Fallo Diop moom ku ñuy wax Serigne Demba Fallo Diop moo ko jur Serigne Demba Fallo Diop moomu ku ñuy wax soxna Fallo Lo Awa Ndiaye moo ko jur soxna Fallo Lo Awa Ndiaye moomu ku ñuy wax Ale Sénébaloo Gaye moo ko jur kon genn wetangoo ci wàllum ndam bu ñëwee ci soxna Fallo Diop mi nga xam ne moo jur Mor Madieng Fallo mu jur soxna Fallo Dieng mu jur sëñ Mbaye Fallo ku ñuy wax soxna Bale Fatma Lo moo ko jur Bale Fatma Lo moomu Siré Khoudia Koumba moo ko jur Siré Khoudia Koumba moomu Ale Sénébaloo Gaye moo ko jur kon ci wàllu yaayam ba tey ci wàllu ndaam muy ñaar waaye buñ delloo itam ci wàllu way juróom bu jigéen muy soxna Fallo Dieng ku ñuy wax soxna Ngoone Diop moo ko jur ku ñuy wax soxna Xarima Dikki Diop jur ko ku ñuy wax soxna Aminta Diop jur ko ku ñuy wax soxna Awolo jur ko kon mu dajewaat ak foofu soxna Fallo Lo mi nga xam ni moom la daje woon ak fee ci wàllum ndam ga muy ñetti yoon ci wàllum ndam soxna Awolo moomu soxna Awa Ndiaye ko jur soxna Awa Ndiaye ku ñuy wax soxna Dieng Jigal soxna Awa Dieng Jigal ku ñuy wax soxna Anta Moron soxna Anta Ndari Ndiaye soxna Anta Ndari Ndiaye ku ñuy wax soxna Kumba Binte Gueye moo ko juróon ku ñuy wax soxna Kumba Binte Gueye soxna Dorobe Ba kon ñoom ci wàllu askan ay Dorobe lañ ci wàllu askan ay Dorobe lañ kon ci wàllu askanam ci wàllu yaayam waaye wàllu baayam ci wetu maamam mu jigéen mi nga xam ne moo jur soxna Fallo Diop mu jur Mor Madieng Fallo mu jur soxna Fallo Dieng mu jur sëñ Mbaye Fallo kon foofu tam ci wàllu Dorobe la bi nga xamee ne nag kon ci geneen wet gi nag moom xëy na duñ ci sori muy doomi sëñ Daaru Asan la foofu moom yaakaar naa ñu baree bari wala li ëpp ci mbooloo mi miin nañ ko yàgg nañ ko dégg xam nañ ko kon Mor Madieng Fallo moomu dañoo wax ni maanaam juróomi doom yu góor la amoon ak benn bu jigéen muy ku ñuy wax sëñ ma Yaasin Ummi Dieng
ak ku ñuy wax sëriñ Mor Dior Dieng ak ku ñuy wax sëriñ Ahmadul Muxtaar Dieng wax nañ ne moom lañu tuddee sëriñ Ahmadul Muxtaar mii tey xalifu Daarul Xuddus ak ku ñuy wax sëriñ Abdullahi Sey Dieng ak ku ñuy wax sëriñ Modou Dieng di gën koo xam ci Madu Ngoone ak soxna Fallou Dieng mi nga xam ne mooy way juru sëriñ Bay Fallou kon juróomi doom la amoon yu góor ak benn bu jigéen muy soxna Fallou Dieng moom kon wax naa ne doomi Mor Madieng Fallou la Mor Madieng Fallou nag dafa bokkoon ci wàllu yi yàlla yu mag yi moo tax suñ borom lépp lu mu def rek du hasard wax nañ ni sëriñ bu mag bi tànk bu metti mos na koo dal ba mujj jaaxle ci lool lool wax ni tànk boobu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seet si na ko ci ànd ak saxaaba yi wax nañ ñi ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu Mor Madieng Fallou ca la bokkoon loolu ki ma ko nett li wax na ni Sëriñ Mbàkke Awa moo ko wan bind moo xam ne Sëriñ Mad Lamin Jóob Dagana moo ko bind nee na Sëriñ Mbàkke Awa moo ko wan te xam ngeen ne Sëriñ Mad Lamin Jóob Dagana ci ñi daal bindal Sëriñ Tuubaa la bokk nee na Mor Madieng Fallou yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu àndaloon di seet si sëñ bu mag bi tànkam bu metti boobu Mor Madieng Fallou ca la àndoon wax nañu bi mu ñëwee da ko raay rek mu daal di wér fa saas kon ci wàllu yu yàlla yi mag yi la bokkoon di ko ñaareel itam sëñ bu mag bi bi mu jógee ci tukki bi jaar Daaru Salaam Daaru Njaay Njàmbur am fa fan yooyu mu fa am keroog wax nañ ni ba mu xëyee di tàggoo saafara sam doon bind ba mu koy raxas ca këll ba ki nga xam ni moo taaw woon këll bi wax nañu saafara soosu lu dul ne la ca doon toqe di dal ki yoroon këll bi génnul ci saafara sa lépp Sëriñ Daaru Asan la ko jox mu naan waaye ba mu noppee daf ko laaj ndax barabu Mor Madieng Fallou bi sori na fii ñu ne ko déedéet keroog fas la war dafa rëppatal fasam ba àgg bi mu wàccee dox tuuti daal di àgg suuf ab diir mu jóg dem ba tolloog barab bi dem ci wetu tànk ya daan bi ñuy door a accident yi dafay nekkuloon waaye agsi na léegi daal di wàqi fa tolloog tànk yi ba jot tànk ya wax nañu dàll yi mu soloon moom suñu mag bi moom la sumi solol suñu Mor Madieng Fallou daal di suulaat kon kooku ci wàllu yu mag yàlla yu mag yi la bokkoon kooku moo jur soxna Fallou Dieng mu jur Sëriñ Bay Fallou bi nga xamee ne nag gane na jamono ndax mi ngi feeñee jamono ci Daaru Njaay Njàmbur ci nammeelug suñ borom subhaanahu wa taala ni ma ko waxoon mu tànnal ko ay waajur yu sell yoo xam ne xamal nañ leen ci ngor ak diine lu jiitu waaye nag mu daal di koy wutal aw tur tudde ko Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq loolu tam ab cër la mbokk yi aw tur am na solo lool day jeexital ci jëmm aw tur moo tax sa doom koo koy tuddee na nga ko xool bu baax a baax Sëriñ Tuubaa dafa wax ci xasida ak Miimiya ne ci xaswatu badrin Abu Jahlin bokk na ci li ko lor mooy genn wàllu tur wa lakinnahu jarrahu nisfu ismihi li radan min kulli fa hazzu kulli musamman min sumaahu sama nee na Abu Jahlin mooy bàyyib ñu réer yi nee na genn wàllu tur gi moo ko xabtal ba yóbbu ko Badar suñu borom namoon mu faatoo Badar aw tur kon day jeexital ci jëmm ndax ci beneen ci foofu ci beneen ba dafa wax ne law kaana saalima mahquulin la saane boobu neen Abu Jahl xel ma moo sellul waaye bu selloon dana jàmmonte ak yeneen bi keroog waaye noonu ma ko waxee Abu Jahlin genn wàllu tur woowu nee na moo ko ñot di mu ne faaw dañuy dem Badar xeex ak yeneen bi ndax suñu borom dafa na mu faatoo Badar kon aw tur am na solo lool buñ la koy tuddee ku koy tuddee sa doom na nga xool tur wa lu mu tekki Seydina Omar dafa daje ak benn waaye laaj ko noo tudd mu ne ko annaaru moom sawar lay fii mu ne ko kuy sa baay mu ne ko alxasa ji firi ay xali jambaraay mu ne ko yow foo dëkk mu ne ko daatul laza xam nga ne am na sawaru tudd laza mu ne ko yow boo demee fekk seen dëkk ba tàkk wala lancé nee na bañ nee na ma ko waxee noonu la demee ne fekk dëkk ba tàkk jeex tàkk
kon tur am na solo lool moo tax bi mu ganee jamono sëñ Daaru Xasan tudde ko Sayyiduna Abu Bakr Sadiq bi mu matee daal jàng itam dañ koo dalal jàng jaarale fi ñuy jaarale doomi soxna yépp wax nañu ku ñuy wax Serigne Ibrahima moom la ko Serigne Daaru Xasan joxoon mu di ko jàngal waaye muy lu yéeme mu am fa ñetti at ca daara ja ñetti at la fa am mokkal alquran lu yéeme ñetti at la fa am mokkal téere yàlla bi kon loolu day firndeel la borom risaala waxoon ni maanaam xol bi gën ci xol yi mooy xol boo xam ni maanaam daa wattu aw yiw te nee na xol bi wattu aw yiw nee na aw ay du ca jiitu wa'lam anna xayral qulubi awhaaha lil xayri wa arjal qulubi lil xayri ma lam yusbaq as-sarru ilayhi kon nga xam ne alquran mooy balluwaayu mboolem xam-xam yi moo tax bi mu demee ci daara ji am fi ñetti at mokkal alquranul karim moo tax suñu baaxoo ne kitaabu rabbiya xada anisi min bahdi kawnil mustafa raisi karamati wa mafqari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullah kon am na tawféex ci suñu borom dimbali ko ba mu mokkal téere bi yàlla bi ci diir bu néew bi mu ko mokkalee itam ba dellu si bëgg a tàmbalee jàng xam-xam wax nañu dafa tàggu na sëñ Daaru Asan bëggoon a dem jàngi xam-xam nee nañ sëñ Daaru Asan moo ne ko toogal fii fi man lu nekk ci yow lu nekk ci man danaa ko def ci yow lu nekk ci man danaa ko def ci yow nee na sëñ Daaru Asan loolu la ko wax waaye mu jëfandikoo ndigal xam ngeen ni baatu wéy ndigalul wéy jur dafa am solo lool ci doom ndigalul wéy jur dafa am solo lool ndax sëñ Tuubaa wax na ni lépp lu ma am jëfe sama ndigal wéy jur moo ma ko may ndax moom itam lu mel nii gaaroon na ko mu génn bëgg a jàngi sëñ Mor Anta Sali ne ko toogal ci la sukkandiku ba wax ne lépp lu ma am ndigalul way jur moo ma ko may ak li suñu borom wax ne wa'budullaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana yàlla saa bu tuddee boppam tagg boppam kañ boppam fi mu doon ñaari way jur la cee teg ngir lan seen dimension ni mu toll ci yow mi nga xam ne yow lañ jur mu jëfandikoo ndigal loolu ba wax nañ ne li ëpp ci tàmbalim njàngum xam-xam suñu Daaru Asan moo ko jàngal loolu tam dana firndeel ci kenn ci ay doomam dafa wax ne am na ay jamono mu jóge njaareem ñëw Taïf am fa ab diir bi muy dellu ñëw tàgg ko moom sëñ Bay Fallou mu ne ko toogal ma jàngal ba may toll ne yow sëñ Daaru Asan moo ma doon jàngal loolu la ko wax bi mu ñëwee ba di ko tàggu ngir bëgg a dellu dafa ko wax ne ko toogal ma jàngal la ndax bi may toll ne yow sëñ Daaru Asan moo ma doon jàngal kon loolu firndeel na ni li ëpp ci tàmbali am njàngam sëñ Daaru Asan moo ko jàngal waaye bi mu jàngee ba sori nag bi mu ko tàgguwaatee ci la ko door a bàyyi nag mu dem Ndar xam ngeen ne Ndar barab la boo xam ne borom xam-xam yu bari ci réew mi jaar nañ fa barab bu ñu daan sàkkoo xam-xam la waaye ay borom yi xam-xam nekkoon fa itam mu dem fa ngir jàngi xam-xam waaye itam jàng na ci ku ñuy wax Serigne Cissé ab Serigne la woon bu daan jàngale jàng na ci moom waaye dëkk bee ñuy wax Thiamène itam wax nañu jàng na fa xam-xam foofa itam ay di cosaanul xam-xam bi nga xam ne jóge na foofu nag ci la génn dem gànnaar ndax loolu day aaday doomi soxna ci la génn dem gànnaar ngir nag yokku alluwam ci wàllu xam-xamam ba wax nañu sax bi sëñ Daaru Asan di wàcc ab liggéey mi ngi ko fekkoon muy jàng téere muqaddimatul kokkiyu mu soobu noonu ci xam-xam ba géeju ci lool ndax jëfandikoo rek li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne utlubil ilma wala bi siin da ngeen sàkku xam-xam doonte da ngeen dem ba siin waaw siin moo gënoon a sori waaye tam jëfandikoo li Sëñ Tuubaa wax ne iskullu aamilin bila ilmin yura fa sa'yuhu mislu haba'in musira
maam jëpp jëf joo xam dañ ko jëf te àndut ak xam-xam jëf joote day mel ne pënd buñ jëriñ suñ borom sax dafa waxoon ne na ngeen ma xam njëkk ngeen may jaamu ndax su ngeen ma xamul lu ngeen ma mën a jaamul. kon ginnaaw bi nga xamee ne jàng na alxuraan waaye itam jàng xam-xam lim ci war a jàng lépp ba géej fànn yu baree bari ba ni ma ko waxee woon ci la naa daal di dellu si ci la ñibbi si waaye yemul ca bi mu ñibbisee itam yemul ci loolu taalif na ay téere yu baree bari waaye wax nañu tafsir na alquran ay yoon te loolu dafa bokk ci li wane maanaam kuñ ne am na xam-xam loolu bokk ci li koy wane mooy nga bind moo tax bi mu jàngee ba ñëw war nañu bind na ay taalif yu ay téere yu bari waaye ak yemul ci loolu alquran tafsir na ko ay yoon waaye nekk nag ci Touba Ndiaye googu doon jàngale nekk ak magam yu baax yooyu si Abdou Fatim Mballo nekkoon fële ci Daaru Biram boo jël nga xam ne naka jekk moom jàmbur la nekkoon mu ànd ak moom ak Sëñ Fallu Ndiaye topp ci seen ginnaaw ba wax nañu sax benn bis dem na njaareem di siyaare ji sëriñ bu mag bi moom Sëñ Bay Falloo te yëgawul ak Sëñ Fallu Ndiaye ñoom ñaar ñu dajee njaareem bi Sëñ Fallu Ndiaye demee yëglu sëñ bi nekkoon nañ agsi mu ànd ak Sëñ Bay dugg ci biir bi ñëwee Sëñ Ndiaye génne addiyam bëgg ko jox sëriñ bi sëñ bi da ko joxoñ Sëñ Fallu Ndiaye mu jox ko Sëñ Fallu Ndiaye Sëñ Fallu Ndiaye boole ko addiyam jox ko sëñ mag bi moom leen waxee lam leen wax bañ génn wax nañu bañ dañoo dox mbooloo mi dañoo dox ba sori Sëñ Bay taxawal mbooloo mépp ne Sëñ Fallu Ndiaye kii ñu jógee su ma gisee te yaa ma fi yabal kon loolu li muy wane mooy nangu kilifteef loolu lay wane ndax loolu la sëñ bi jàngale ci jataay ba moo tax Sëñ Bay bañ génne fa saasa la ko daan leeral fas ko yéenee jëfe lu mel noonu itam wax nañu dal na ko mook Sëñ Abdul Xaadir dem nañ ci sëriñ mag bi xam naa ba jataay ba xaw koo jaaxal ci diggante mag ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ génnee ba ma ko waxee Sëñ Abdul Xaadir daf ko wax ne sikki wut ne yonent bi lañ fi fekk daf ko wax ne xanaa xamoon ne yonent bi lañ fi fekk kon loolu day wane nangu gum nangu woon kilifteef ànd ak magam yooyu ma wax ne Sëñ Abdou Fatim Mballo Ndiaye nga xam ne moo nekkoon Daaru Biram Boodel waaye ànd nag Sëñ Fallu Ndiaye nga xam ne jamono yooyu moo nekkoon ci bopp njaboot gi dégg nga di jiite liggéey yi ñu topp ci ginnaawam ba liggéey bi nga xam ne sax Cheikh Moustapha santaane woon na ko muy mbàccum gerte ci dëkk bu ñuy wax guy fukki sér keroog wax nañ ne bi ko Sëñ Bay déggee fekk ndigal li bi muy ñëw booba Sëñ Fallu Ndiaye moo fi nekk waaye Sëñ Bay ba mu déggee loola njàmbaar gum ci jëfandikoo ndax dafa wax ne ana Abdourahman mu ne ko maa ngi nii mu ne ko wutal ab bàcc te wutaaleel ma ab bàcc na tool yi àgg wala suñ bakkan des fa keroog njàmbaar gum ci wane bi tool yi àggee la Cheikh Mouhamadou Moustapha daa wax ne gis naa aw mol ci biir course bi de woo xam ni waxtu wu duggee ci course bi fasu ko waroon dan la dal Cheikh Moustapha moo ko seereel lool kon damay wax ne lañu waxoon ca tàmbali wa suñ boroom saa bu nammee liggéey loolu yi rek faaw mu waajal ko ndax fi mu ko jaarale ci wàllu way jóor waaye tam mu ànd ak Cheikh Moustapha nag di ko liggéeyal ni ma ko waxee ci ginnaaw Sëñ Fallu Njaay bi nga xam ne moo fi nekkoon jiite njaboot gi ba wax nañ ne bi nga xamee ne Sëñ Fallu Njaay wàcc na ab liggéey mu yeesalu ci Cheikh Moustapha noonu ñu koy baaxoo defee rek Bay Mbàkke Sàmm wax na ma ni ma maanaam toolub àllarba bi nga xam ne Sëñ Bay Falloo njëkk na ko bayal Cheikh Moustapha keroog dafa wax ne ku attan ab doomu gerte na fanaane ci tool yi
ñaan loolu sëñ bay wax ku attan doomu gerte rek na fanaane ca tool ya ndax maam toolu àllarba mbokk yi dafa am solo lool maam dafa am sirru bu ci nekk moo tax mag ñi fonkoon ko lool. sëñ Modou Moussa daan wax ne ñi gën a jege ci ay seex ñi gën a jege ci ak mbokk mooy ay seex maam ñaar ñi gën a jege ci ak mbokk mooy ay seex nee na su fekkee toolu àllarba dafa am ñu boot kenn ki yóbbu ko ca tool ya kenn ki ñu bàyyi ko ci kër gi nee na ki ñu yóbbu woon ci tool ya rawee na ko loo xam ne ba ëllëg yomal xiyaam li fekk deful ni moom du ko jot li fekk deful ni moom nee na du ko jot. suñ bay wax nañu daana wax ni gàddu golo mooy mbooloom golo bu ñu àndee dugg ci toolu àllarba nee na golo gëleen jiite nee na ba ilaa yawmi diini moo leen di jiite mooy doon seen kilifa mu ne nag toolu àllarba boobu sëñ bay dafa wax ne képp ku attan ab doomu gerte rek na nga fanaane ci tool yi keroog wax nañ ni mbooloo mi yépp dañoo fanaan dañu xëyee suba ne sëñ bay bi mu ñëwee dafa laaj ana Cheikh Moustapha ñu ne ko mi ngi ci biir mu ne mbooloo mi bu kenn ne waxuma laa di yëngal dara waaye xam nga gaa ñi moom bu ñu liggéeyee ba seen yaram tàng maanaam bu ñuy tuus duñ ko tey dañoo jekki-jekki rek dégg bruit boo xam ne nii Cheikh Moustapha bi mu ko déggee dafa laaj lan la ñu ne ko sëñ bay Fallou ak mbooloo mi mu àndal di liggéey la mu ne sikkiwul de lii de moo ma ko njëkk a defal ci kaw suuf loolu Baye Mbàkke Samb man moo ma ko nettali ñu enregistré ko ci ay band kon noonu la nekke woon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ne wax na ne amul jenn ërën joo xam ne sëñ bay mas na koo bay di ko jaay wala mu di ko jëfandikoo lépp da koy jébbal Cheikh Moustapha ngir lan ak jaayanteem dëgg gu mu dëggu ak xam ne ngërëmul yàlla rek lay sàkku ci lii muy def loolu moo tax dawu ci jaay dara wala bu jëfandikoo ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne wa man araada al qurba min rabbil wara fal yaqbu ban say xam nga yaddu su wara kon moom dafa déggoon loolu moo tax lépp lu musaana am jox na ko sëriñ bi bu ñu xoolee ak xaqiiqatoom itam mën nañu wax ne Cheikh Moustapha moo ko def ci moom ndax sëñ Mbay bi muy ñëw fii ci réew mi bokk na ci ñi ëppoon xam-xam ci réew mi waaye doon dund sariya bu wér nag doon dund sariya bu wér waaye bi mu ñëwee ba jox boppam Cheikh Moustapha dafa mel ne loolu daa effacé wu ci boppam nga xam ne buy jëf wala aw melokaanam da ngay jàpp ne kii xamul dara waaye mu doon ku fees dell ak xam-xam ngir xam lan sariya ak xaqiiqa ñooy ànd Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allasi xoqa lahu ay yuttaba nee na ku boole ñaar yooyu sax kooku mooy yow topp kon mën nañu wax ni ak xaqiiqatum Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko def ci moom ndax melokaan wi nga xam ni doon na ko doxe mu nekk ak Cheikh Moustapha nag ba benn bis si munu saa woolu leen moom ak sëñ Madiba Sylla ak sëñ Rijal Seck sëñ Fallou Sarr keroog wax nañu Cheikh Moustapha daf leen wax ne nañ fi jullee si tàkkusaan Cheikh Moustapha dafa wax ne nañ fi jullee si tàkkusaan wax nañu sëñ Bay moom bi mu xëyee la ñëw loolu itam dafa bokk ci sarti ab taalibe mooy gaaw wuyu ji ab woote ginnaaw bu ko sëriñam wooyee Cheikh Moustapha ne nañ fi jullee si tàkkusaan sëñ Bay dafa xëy ñëw ba ci tàkkusaan ñi nga xam ne ñoom la woolu woon ñu door a ñëw fekk Cheikh Moustapha waajal na leen ay xéewal bañ xéewaloo bañ agsee si Moustapha génn yónnee leen xéewal yi bañ xéewaloo ba noppi nag ñoom ñooñu kenn ku nekk di sant sëñ Madiba daa jóg sant ba la xamoon jeex sëñ Rijal ñëw sant ba lam xamoon jeex sëñ Fallou Sarr sant ba lam xamoon jeex sëñ Bay ne leen li ngeen sant lépp mutul asaka yi li ma war a sant man ndax kenn kum doon ci yéen fasat baay jaar ak ba nga agsi ci Cheikh Mouhamadou Moustapha xam naa ko
loolu leen sëñ bay wax waaye sëñ Moussa bi mu déggee wax ji dafa génn daan ne xekasa lii moo taxoon ma leen doon woolu ndax dama ànd ak yéen ànd boo xam ne ëllëg la jëm te war amu ci ndax bu ëllëgee fu ma nekk ñoo fay bokk nekk daal leen di ñaanal yeewi leen di dem kon loolu day wane ñoom seen pëstéef waaye seenu dëggu ci li ñuy wut ci sëriñ bi moo tax sëriñ bi seere leen lool waaye mu nekkoon ku rëy ak dogu nag koo xam ni sax boo ko demee sax léeg-léeg da nga naan sax ci zaahir rek lii nag nit nan la mën a amee bii pëstéef ak bii dogu rawat na lu jëm ci ndigal waaye itam mu doon ko tabe ndigal yi danañ ci ñëw mu doon ko tabe ko xam dawul denc dara dara bu ñëw mu joxe bu kon loolu da ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi àndoon ak ñoom saxaaba yi dañ daan joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan joxe ba du am lu mu jëfandikoo ci këram ñetti fan yoo xam ne ci du tàkk ci këram ab yonent sëñ bay foofa la tegoon tànkam moo tax Serigne Mbacke Mouhamad yàlla na suñu borom dolli ay leeram daana wax ne sëñ bi ñu wax ne ab milliardaire la nee na ñaari baat yooyu am na bu ci dul dëgg mooy sëriñ bu nekk milliardaire doon ab sëriñ doon milliardaire nee na ñaari baat yi am na bu ci doonul dëgg waaye da ngay doon ab milliardaire waaye doo doon ab sëriñ wala nga doon ab milliardaire doon ab milliardaire doon ab sëriñ waaye nag ñaar yooyu mënut a daje ndax nee na sëriñ dëgg day joxe sëriñ dëgg day dimbalee moo tax sëñ bay daawul téye dara wax nañ ni benn bis dañ koy indil suukaru peñ ak guddi la fekk waaw ku ñëw Abdoulahi Lo mu daan tàngal kafe suba gi moom mu daal di am ak féex lool ndax moom sëñ bay daaw ko jox lu mu ko wutee moom moo ko daan di jëndil boppam nee na mu daal di am ak féex lool ci guddi gi ngir ne lan bu subaa du ma wuti suukar ndege peñum suukar bi sëñ bay joxe ne ko ci guddi gi ba ci fajar rek sëñ bay yee ko ne ko jugal nga lijjanti ci kafe ak suukar mu ne ko ana suukar si ñu fi indi woon te dana ko subhanallah man ngay jàngal ak nay subhanallah man ngay jàngal ak nay xoolal ko ba tay nañ këram tay bay waaj a xepp nit yónnee fa ñu xeppi tay ba yóbbu ko ba tay wax nañu am na bis boo xam ne nii ñi ma tuddoon yi dañ ko gane si sëñ Rijaal sëñ Madiba sëñ Madlo Mberi ak sëñ Fallu Saar bañ defaree gàtt ya am ku ñëw di laaj ndimbal dane nañ ko jox fasaasa lañ ko jox lépp ñu dem li jënt jiwaat ay gàtt ñëw am kilifa gu yéene waat laaj mu ne subhanallah saytaane moo ñuy seetlu ba xam lii fi jógee léegi nan ci defi fab leen yët ko subhanallah saytaane moo ñuy nattu ba xam li ñu joxe léegi nan lañ ci def fab leen yët ko ci yoonu ñettal yi dañoo toog tuuti am ku indi ñaari bidon yi diw ak ay gàtt ñu ne nañ ko nëbb nag ndax buñ ko nëbbul ñii la koy defaat ñi fi yenn duñ añ loolu ma tee loola dem kon loolu ak tabe mënu ko weesu mooy di joxe ba yuroo dara ba man ngaa toog sax ay fan sa kër cin du fa tàkk dama ne loolu mooy tabe dëgg kon foofu la tegoon tàggam roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ndax xam na ni loolu rek moo fiy jariñ tey ëllëg moo tax mu daan wax ne li ci tenk li bu demul li ci concali du dem maanaam kiy joxe li ci tenkam nii nee na su ko joxewul mu dem wërsëg wi ci tenk bi du ñëw fii li ci tenk lii bu demut nee na li ci mbagal du ñëw
ndax yàlla ko maandu la. ñoom nag loolu lañu xamoon moo tax daawuñu téye dara ay lantinoor lañu woon rek lu ñëw ñu jàllale. ba benn bi sax wax nañu bi bind kenn ci jëwriñam yi ay ab leetar boo xam ne nii booba kër gu tar moo taxal mu ko bind leer waaye leetar ba sax dafa jël asalaamaaleykum dafa jël daa jekk-jekk rek bind yitte ja ngir tar gum taroon waaye teewul ñoom ñu xam ne yàlla moom ab jaam du wàcc yàlla di des. waaye tam bu doon koo xam ne nii ku bari woon ay nattu la jafe-jafe adduna waaye mu doon mënoon ko muñ lool nag ndax muñ dafa am solo lool ci bu la yàlla nattoo te la ko waraloon daa xam ne ay daraja ak ay maqaama rek la koy jural te muñ gi sax du jéem ay pexe ba amul pexe mu door a muñ waaye li arab yi wax ne as-sabru inda sadmatil ula foofa lay tàmbalee maanaam étape bi njëkk a metti nga xam ne fi la gën a mettee foofa lay tàmbalee muñ ko mettee metti ba mu nekk noonu Cheikh Moustapha nag ba Cheikh Moustapha wàcc ab liggéey mu yeesalat ak njëbbalam nag ci sëriñ si Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma boobu nag bi mu ñëwee daa mel ne moom day kuy door a tàmbali liggéey nag bi mu ñëwee ci sëñ Cheikh dafa mel ne kuy door a tàmbali liggéey ci àddina waaye yëmu ci nag mu tënk njaboot gi yépp nag njaboot gi yépp mu tënk leen ci genn kàddu su ne leen jóg leen ñu jóg su ne leen toog leen ñu toog ba daana toog ba mu yàgg mu dajale lu ab lim ci xaalis wax ne nañ ko yët sëriñ bi wax nañu am na yoon wax ne sax da woolu Sëriñ Abdourahmane ba mu ñëw mu laaj ko ñaata moo fi nekk mu ne ko ñaar fukki junni ak ñeent moo fi nekk mu ne ko nañ ko mat li ba mu mat ñeent fukk ñu yët ko sëriñ bi ne ko du addiya du lu ñuy mayee waaye dañ ko koy neexale ngir di yalwaan xooñiti ndigal ndax nee na ndigal ni mu mel ci ab taalibe ni dugub mel ci aw fas nee na noonu la ndigal mel ci ab taalibe aw fas bu gëjee lekk dugub day yooy waaye nee na ab taalibe itam bu gëjee jëfe ndigal dégg nga du fayeeku mooy day ràgg mu ne ñoo ngi yalwaan xooñiti ndigal kon loola maanaam ndar képp lu baax foofu la yam sëñ Ibrahima jëm da koy faral di nettali ne sëñ Bay Fallo moo ko waxoon nee na ab taalibe daa war a yor jikkoy baari ñindee mooy yanukatu saako yi nekk ci marché bi moom lu mu def lu dégg kuñ ne ana ku yanu saako rek fii noonu loolu wër doon yitteem ndax colo la jariñoo kon ab taalibe ci ndigal rek lay jariñoo moo tax bu mu saana toog ab diir ndigal ñëwut day yónnee di yelwaan ndigal wuti na ak loolu nag kon ñun li ñuy dund ci jamono waaye tam bokk na ci ndigal yooyu daana ci jëfandikoo baat yu am solo yoo xam ne reelu na lool waaye nag lu mat a bàyyi xel la da daan wax subhanallah ñun dañuy sëy te duñ jaaloo jigéen du am ñaari jëkkër te loola la taxoon mu ko doon wax maam xamoon na ne jamono dana ñëw yëf yi tasaaroo ba am na ñoo xam ne mënoo xam fuñ bokk am na ci murid yi ci taalibe yi am ñoo xam mënoo xam fuñ gan kër lañ bokk mënoo xam fan la ñuy siyaare maam déguisement bu ne am nañ te loolu Sëriñ Abdou Lahad dafa am lu mu ci jàngale woon lu am solo dafa am koo xam ni ma ko waxee rek kër gu ñu dem dañ ko fa fekk Sëriñ Abdou Lahad ne ko diw waame day bu sóobee ñépp teg seeni ndab fi barab yow nga yor sa ndab fu ne cur nga ni fee moo gën a gaaw nee na ñu tegoon seen ndab ci benn barab seeni ndab dana fees yow bu fekkee loo taxoon loola naan moo la taxoon a jóg doo sël moo doo ko am kon la taxoon mu doon wax naa ni dañuy sëy te duñ jaaloo jigéen du am ñaari jëkkër loolu la nettali woon naa ko ci jotaay bee weesu
dafa am koo xam ne taalibe sëñ Mor Jaara la woon, sëñ Mamor Jaara magi sëñ bu mag bi mu wàccee ab liggéey mu yeexlu ci sëñ Mor Soxna doomam dem ab diir bàyyi fa sëñ Mor Soxna dem jébbaluwaat ci faneen. nee na ci guddi googu daa gént mu mel ne ko yomal xiyam taxaw na nee na mu gis sëñ bu mag bi toog ci ab siis bu mag ay bool wër ko muy séddale. nee na kilifa gu ñëw ànd ak sa mbooloo sëñ bi jox la ay bool nga dem. nee na bu ñu tegee bool yi bool bu ma bëgg a sukk rek ñu ne ma du fii. nee na ma ne naa dem ci kiy joxe bool yi mu jox ma bool waaye nee na bi may jubee sëñ bi ma fa tosoo ne ma sallahu boolu Mor Soxna Bale boo ci sukkul xalsan ngaa fande. kon loolu moo taxoon sëñ bay daan wax ni maanaam jigéen du am ñaari jëkkër ñun dañuy sëy duñ njaaloo mooy nit ki fi mu nekk na fi way deng mu daan wax ne ab taalibe di yor jikkoy cuujub ginaar nee na ron lal ya waañ wa ginnaaw kër ga caali yi këf ko mooy wëndeelu rek fu ne nga dugg fa bu yàggee nga doon benn waay boo xam ne nii doo xam foo jëm. ñoom nag loolu dañ ko gardé woon ci lu wér te loolu li ko war loolu mooy dëggal guñ dëggal seen diggante kiñ jaayante ak moom loolu moo ko war loolu ak itam jëfandikoo li Sëñ Tuubaa waxoon ne bu leen jëf lenn tegu leen ko ci ndigal ndax dafa bokk ci sartu ñu nangu li ngay jëf la taf'alu shay'an bi ghayri izn fa iznu zartun fi qabul sal bokk na ci ay jëfam itam këru Xaahira gi fii ko sëñ Modou Bousso Dieng nekk sëñ Seex moo ko joxoon sëñ Fallu waaye sëñ Fallu daf ko wax ne ko waaye kër laa wax ràpp tëj fàkk kese loolu mu ne ko kër laa wax ràpp tëj sëñ Seex sant ko sëñ Bay wax ne ba mu fa yónnee sax daf ko wax ne ko fan yi sax liggéey yi bari na waaye tàmbali leen rek dinaa la dimbali sëñ bay dane subhanallah yow mi ñu yónni woon ndigal li waxal foo bëgg ab néeg ma defal la ko balaa liggéey bee tàmbali yow mi ñu yónni woon ndigal li waxal foo bëgg ab néeg ma defal la ko balaa liggéey bee tàmbali waaye xoolal keroog bi nga xamee ne liggéey bi àgg na lu jiit loolu sax sëñ Seex ñëw na seet si liggéey ba wax ne keroog sëñ bay dafa wax ne bi kenn yëngu nga xam ne daal li mbooloo bi sax sëñ bay wax nañu moo ko doon dajaleel boppam waaye nee na ana la muy wax nee na kii mooy atte tey ak ëllëg waaye mooy atte mul ko malakut bi nga xam ne liggéey waag ne sëñ Fallu ñëw na seet si ko keroog sëñ bay dafa wax ne ku ma wax lu sëñ Fallu solo dinaa la door ban wax nañu ñëpp dañoo defeenu dëpp seeni kanam ci suuf wax nañu ku dul sëñ mu njaasal mi doon jébali caabi yi xamoo lu sëñ Fallu solo waaye sëñ Fallu agsee dafa jàpp ci loxo sëñ bay wax ne yëkkati ko nekk ku gis jëmm ji sa yaram araamal na sawara kon loola nangu ndigal ak pëstéef ak yitte ju kawe moo ko mayoon loolu tam dal na ko ci kër sëñ Abdul Xaadir gi liggéey na fi néeg boo xam ne xam naa ñu bari xamuñu ko kër sëñ Abdul Xaadir gi liggéey na fi am néeg boo xam ne sëñ Abdul Xaadir ba néeg ba noppee ba mu ñëwee dafa wax ne waxuma la jëmmi sëñ bay waaye néeg bi rek ku ko ziyaare sa yaram araamal na sawara kër sëñ Basiiru takk na fa ay néeg kër sëñ Abdul Ahad takk na fa ay néeg kër sëñ Saaliwu takk na fa ay néeg kër sëriñ Sohaybu takk na fa ay néeg kër sëñ Murtala takk na fa ay néeg kon man ngaa wax ne njabootu sëñ Tuubaa gi yépp ci ñoom ñi jamonoonteel woowal ndar képp na seeni ndigal waaye ni ma ko waxee woon loolu lépp nag ci ndigalul kilifaam rek loolu nag moo ko jural tey jii lii mu am ba fépp fu ñuy waxtaane ak njàmbaar wala ak taalibe faw ñu tudd ko waaye gis nga fonkoon ndigal tax na sax maanaam saa bu mu saana jàmbaarloo yow nga jëf ci zahir loo xam ni maanaam dafa juunu lum tàng ci sa kaw ginnaaw bi boo xamee ne ci ndigal nga ko teg rek day daal di wàcc fa saasa loolu bokk na ci ak woyefam maam Soxna Mbàkke yàlla suñu borom doole ay leeram dafa ma nett li ne ma dafa am dong boo xam ni sëñ bay da ko joxoon sëñ Abdourahmane moo ko doon wattaloo tokkarum ñen bi nee na am bis
sëñ Mbay woo ko ba mu ñëw muy togg reer mu ne ko demal ci tokkoor ba donga ba may la ndawal. nee na bi ma demee wax ko mu ne ma sëñ Abdourahmane mi ma fi teg kat joxuma ci ndigal. maam sama nee na ma ñëw daal di continuer togg reer ba ci guddi bi njëkkee sëñ Mbay làmb dajul dara nee na mu woolu ma ñëw mu dal ci sama kaw dal yu méttee métti man ko man kat dem naa ci dëgër waaye dong ba dafa gàntal dañu ma nañ ko wooyu mu ñëw. nee na bi mu ñëwee mu ne ko waaw dégg nga yow maa yónnee ci tokkoor ba di ñaan ndawal nga bañ ana foo ko teg mu ne ko sëñ Abdourahmane moo fa teg kat joxuma ci ndigal. waaye dana ko indi loxo bi waaw góor yéen taalibe yi raw ngeen ñun sëriñ si ñoo xamul fu ñuy teg suñu tànk. wuti naag jamono ji bu doon jamono ji nag moom yaakaar naa du demee noonu de bu doon jamono ji du demee noonu de am na teen boo xam ne itam Sëriñ Seex moo ko doon gaslu Sëriñ Seex da ko doon gaslu mu boole Sëriñ Bay ak tubaab bi koy gas ñuy gas ba teen bi waaj a bënn tubaab bi am comme fi bàyyi ko Sëriñ Bay dem Ndakaaru koo ko di gas ba teen bi bënn Sëriñ Bay ñëw ne ko teen bi daa bënn waaj na ko xawma ci dara mu dema toog ab diir mu ñëwaat ne tool teen bi daa bënn sëñ Bay ne ko xawma ci dara ba ci yoonu ñettal mu ne ko xalaas yaa ngi wàllu ndox mi fu la ndox jëm fa nga ne xamoo ci dara mu ne ko waaw lii nga may wax nii man de ma la war a tontu bu sama kilifa ñëwee moom laa ko war a tontu su ma la ko tontee sama kilifa bu ñëwee lu ma koy tontu ne mu ne subhaanallaa jàngal na ma ak taalibe de kon loolu bokk na ci ak waaye fam bokk na ci ak waaye fam waaye tam pësiyëfam àggoon na ci bés mag ñi di waxtaane ba tudd kilifa gu mag ci yoon wi kilifa gu mag a mag dañu bañ a tudd tur nag xam naa waxtaane léegi moom kuy waxtaan ba ngay moytu tudd tur di wax pësiyëfam waaye sëñ Bay dafa wax ne man Mbay Fallou day course bu ma fekkiwut sama yoon nekku ci tan la mu waxit noonu la demee nit ki jamono ji mu fekkiwut kenn du ko ci àtte waaye nee na Mbay Fallou course bu ma fekkee soxlawuma ci ab deuxième loolu yitte ju kawe la ak lan suñ borom tawféexal ko mu am xelum ñu wax ko lool rek mu am ñor mën a tontu loola ca saasa loola ndimbalul yàlla la waaye nag ni ma koy faral di waxee dafa am loo xam ne ni du hasard dama loo xam ni suñ borom bu la nammee liggéeyloo rek faaw mu waajal la bokk na ci itam connexion bi mu amoon digganteem ak boroomam yooyu ñaar rek lañ ciy joxe benn bi ki ko dund moo ko wax benn bi ki ko dund moo ko nettali beneen bi itam ki ma ko nettali baayam moo ko nettali Baye Mor Fall Ndiaye yaa xam naa ñu bari dañ ko xam ci mag ñi Baye Mor Fall Ndiaye dafa am bis ma dem fa di ko laaj mu ne ma man àggoon naa ci daara ji nee na bi muy muruti ci daara ji ndax nee boobu Sëñ Bay dafa bëggoon ko am ak njàmbaar bis nee na dafa maa woo ca Taïf jox ma ñetti leetar ne benn bi yët ko Sëñ Dam Xëri benn bi yët ko Abdourahmane benn bi yët ko Sëñ Abdourahim tabul fanaan guddi nee na ma génn jënd paquet lañ set jël sama jaasi daas ba mu ñaw nee na xur yu ma njëkk a tàbbi ab bukki moo ma song waaye nee na bi ma ko cawee yuuxoom gi foo toll danga koy dégg nee na ma àgg ngay jox leetar bi Sëñ Dam Xëri mu jàng ko woo ab donga tënk ay ginaar jox ma nee na mu wut si Daaru Njaay ngay kër Sëñ Abdourahmane nee na ma àgg fekk mu fatu bëkk néeg bi ne nangu ñimewu koo fëgg ma fëgg ko mu ubbi ma jox ko leetar mu jàng yónnee la ñu tënk ay ginaar jox ma mu wuti Daaru Rahmaan nee na bi ma dee Sëñ Abdourahim noonu la def tënk ay ginaar jox ma nee na bi Sëñ Bay sëlmal fajar laa taxaw ci kanamam mu ne ma nag daara ji àggoon naa ci guddi gu jot aras lay fanaan Baye Mor Fall Ndiaye moom ma wax lii de ma nga ci dëgg waaye nee na Sëñ Bay moom ma woo bu ñëw mu ne ma sa yëfi gone yi ngay def bàyyi ko ah kooku am na connexion de loolu yëfi gone la xanaa ne aras ah loolu du yëfi gone de
nee na booba laa ci mujjee xam dara booba laa am noppee dem noppee dem waaye nee na bi may wàccee moom tam gis ne ñoom itam bu ñu matalee rek day mel na ay xal ci ñoom nee na daa am ay gan ne ma dem nga toppatoo ndawal ma dem wuti ñaari gàtt ñëw mu ne ma nañ ko defar nee na fi ñu nekk ci waañ wi di taal nee na sëñ bay ñëw dal ci sama kaw ne yow dama la liggéey loo nga bañ génnal bàyyil sama togg te nga génn sama kër nee na dal ci sama kaw nee na bàyyi naa togg waaye génnuma kër gi nee na ñetti fan ñi ngi rombal di ci kër gi du ne ma njaay du ma ne ko jaay bi ñetti fan yi ma tee daf maa wóor ba ma ñëw mu ne ba ma la waxee génnal kër gi soo ko génnoon mboolem loo fi la génnoon ko da nga ko ñàkk daane ko demal waayi li ma Abdourahmane nee na damaa génn ci koñu kër gi seen Sëñ Abdourahmane war a aw fas di ñëw nee na bi mu ñëwee mu dalal ko ne ma demal woole ma Sëñ Dame Kër yi nee na bi ma génnaat ci koñu kër gi laa gis Sëñ Dame Kër yi war aw fas di ñëw defaa noonu Sëñ Abdourahim bañ ñëw mu leen bis ni ki tey mayu ma ko muy ruurati ab gopp sama tool bi nee na booba la ko wàcc kon loola dama nga xam ne connexion la bu doy beneen bi ci des nga xam ne fi la ñuy daaneele ndax ñi ñuy wax ne waxtu yu guddi na ki ko nettali waajuram moo ko nettali te nee na wax na ne waajuram mokkal na ci waxtaan yi Sëñ Tuubaa juróom benn téeméeri waxtaan yoo xam ne néewuñu ko kay déglu daa fekke tàmbali ba fekke jeexal nee na kenn ci sëñ doomi Sëñ Daaru Asan daa dem di siyaare ji Sëñ Fallu xam ni sax Sëñ Abdourahmane Njaay la nee na bi mu nuyoo Sëñ Fallu ne ko yow la kan mu ne ko man Abdourahmane Njaay mu ne ko kuy sa waajur mu ne ko Sëñ Daaru Asan nee na Sëñ Fallu ne ko Babacar day laa gën a miin ndax ca Badar ja fu ma gestoo ne kii kan la mu ne mën a Babacar suñu borom mën na lu ne waaw yàlla ñu suñu borom tax ci barkeem asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon yëpp seet ñu ngi sant bu baax a baax ci waxtaan bi ñaan suñu borom yokk xam-xam bi gën saw yaram te defal tawfeex xamal na nu bu baax sëñ Bay Fallou ak dundam aw askanam fu mu bokk ay waajuram soxna Fallou Diagne waajuram Sëñ Daaru Asan xamal ne am njàngam ci nit bu teel a wattu alxuraan ci ñetti at Sëñ Daaru Asan moo ko jàngal jaar na ci daara yu bari jaar na Ndar jàng na ci Gànnaar wattu mboolem fañ xam-xam yi bari bari waaye xamal na ci aw meloom ci nangu kilifteefam ñu mu toppoon ay kilifaam waaye ci li ëpp solo mooy ndigal ndax ndigal ci la lépp nekk Sëñ Tuubaa wax ne laa taf'alu shay'an bi ghayri isni fal isnu sartun fi qabooli sahmi wax ne aw melo bu am solo muy tabe bu tabe woon na ci joxe alalam xam ne dawul denc dara lépp lu mu sa am daana ko joxe xam naa dañuy bañ a guddal di ñaan suñu borom fayal na ko ca yokk ay xéewalam ca barsàq Muhammadiya te tasu ci barkeem waxtaan yi dafa am solo lool li ci ëpp solo nag mooy fa mu tegoon tànkam ni teg suñu tànk rek jëm ko roy ndax waxtaan ci ku baax moom ngir nga mën a jariñu da ngay fexe roy ko rek ci melokaanam yëpp mooy tax nga mën a jariñu kon yàlla na ko yàlla fayal ñu ngi déglu lu baax ci kàddu yi di ñaanal si Abdourahmane suñu borom dafa la tawfeex ci yàggal la te barkeel xam-xam bi waxtaan wi tege ne ci xam-xam leer na yàlla na suñu borom defal dégg waa na toog jotaay bi yàlla na ko suñu borom gërëm yàgg taxawee bu baax a baax di ñaanal sëñ Jili mi nga xam ne moo ko fi nekkal suñu borom yàggal te wéral ko comme ñi waajal bis bu tedd bi bisu magal Sëñ Daaru Asan ñu waajal ko bu baax ñaan yàlla ci yàlla yóbbu jàmm ci wees ko ci jàmm ci barkeb Sëriñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye